acha alhamdulillahi rabbil alamin mbok ñu ngi doli sante yalla di yok ci lañ ci daan sante te duñ mësa deñ di sante yalla ndax kat sante yalla ci la lepp nek ndax itano ko am lu mel ni da nga war di sante yalla ndax liggey bu toll ni xol leen juma yu bogal ci liggey bi fi mu toll waxuma la dara mais bo xol ni nga xamne ño seytu liggey bi nelawuñu ñu ci tek seeni beut ngir ka la liggey bi nek liggey bu mucc ay liggey bi yaaka na na ku ko xol da nga xamni ki koy saytu bayyihu lakhum waye ki nga xamni moy dem liggey bi moy Cheikh Abdourahman Barry momitam tek na ci beutam diko xol guddi ak beccak fepp fo xamni beug na ñu defar fofale mu daldi joxagne daldi ne fi nañ def ni def boko xole nak da ngay xamni kon ki nga xamni moy bop liggey bi moy Cheikh Abdourahman Barry yittel nako lol mom nak yekati wul loxom ne kay len ñu liggeyal yalla lumay dafa commencé liggey bi wonene man damay jaamu yalla kon nak kuy jaamu yalla ñewal and ak man kon ñun ño wara am suñuy xol ño wara am suñuy beut ño wara am suñuy loxo jël suñu lepp ne ko serigne bi lo nek ci lool lañuy nek lo bëgg lool lañuy bëgg lool def lool lañuy def and nañu ak yow lo joxañ ñu daldi tag loola lool la xam ci ak talibé talibé da fay noy talibé da fay sopp serigne bi talibé da fay jeex talibé lepp moy Cheikh Abdourahman Barry serigne bi nak lepp moy bogal moy lan jumaaji moy lan daara alquran di serigne bi nak yëkëti na loxom ne man damay jaamu yalla damay liggéey damay jang kon jangaleen liggey len jamuleen yalla liggey bangi ni nak kon wonañu nak ñepp ñi nga xamne ay mbokk lañu ay soppé lañu ñu wan leen jaar ko nak ci nurullahi tv wan nurullahi tv ne len liggey bangi ni nañ jël nak suñuy bëtt suñuy tang suñuy xol suñu lepp jëmbal ko sëriñ bi ci liggey yu jumaaji bu ko defé liggey bi da fay gëna dox day gëna neex day dem ba nga xamne ñun ñepp dañuy nangu ne suñ doxo lañ ci boole dana fatali nak lu reuy lo xamne hasan de defon nako jamono bi nga xamne mu ngi liggey juma am ji ca kas